ngeen baal ma ci olof parce que dañu xaw a yàkkamti dañoo ñëwoon tey pour won au président Macky Sall que ni du ñu accepter que li nga xam ni dañ ko tabax juróomi at juróom-ñaari at ba léegi ñu di ko tabax pour permettre pour que Sénégal change kenn porté ko muy le président Ousmane Sonko ñoom ñu teg seen i pexe pour faagaagal ko comme ni ñu defoon Khalifa Sall def ko Karim Wade loolu lañ dul nangu moo tax ñu ñëw tey suñu kër leader pour mu xam ne ñu ngi fi que des millions de Sénégalais ñu ngi koy soutenir am na ñu nekk fii am na ñu nekk feneen ñii mën a bind ñu ngi bind ñi mën a wax ñu ngi wax ñi mën a teew ñu ngi teew pour que Macky Sall xam ne Sénégal li mu fi bëgg duñ ko nangu nous sommes prêts à tout suñu bakkan bu ko jaree parce que ñun lii jihaad lañ ko def. lii jihaad lañ ko def dañ ciy jaamu yàlla ñun ñëpp ay kilifa lañu fa ñuy liggéeyee mais lii jihaad lañ ko def dañ ciy jaamu yàlla te incha allahu rabbi dañoo ñëwoon pour provoquer ñu mais ñun duñ leen provoquer nee nañ dañoo ñëwoon pour xool gis nañu dem nañ seen yoon affaire bi du fii du buntu kër président Ousmane Sonko bu yeboo rek ñu déployer des milliards et des milliards de policiers sur l'étendue du territoire parce que affaire bi du fii kese ce sera partout au Sénégal. mais est-ce que di ngeen nangu tamit Sonko mu déférer à la du moom li ñu wax c'est très clair du déférer à la convocation du déférer à la convocation nañu lever immunité parlementaire loolu la wax nañu respecter procédure bi lever son immunité parlementaire daal di dem maintenant bis bu demee loolu beneen affaire la incha allah voilà. Sonko laal nañ ko mooy tëj nañ ko mooy xool man maa ngi Dakar arme bi fi ñëw mën naa ko manipuler man arme bi fi ñëw mën naa ko manipuler parce que dañ koy jàngal ba diire digital bu ma nekk aujourd'hui, ce pays ne nous appartient pas. Sénégal, il faut qu'on dise la vérité. S'il y a des choses à dire, il faut le dire ouvertement. Yaa ngi dégg tey mënuñu yeew fii fajar ne Ousmane Sonko dañ kaa convoqué brigade de recherche de Dakar. Qu'est-ce que ça veut dire ça? Man sama bakkan laa ci teg bu yeboo nañ ma jël si je le dis ouvertement bu yeboo nañ ma ñëw jël si parce que vous pensez qu'avec ça, on peut parler de Sénégal d'émergence. Ce n'est pas un Sénégal d'émergence, c'est un Sénégal de plan d'emprisonnement. Il faut qu'on se dise la vérité. Nous ne sommes pas il ne faut pas que le Sénégal, nous sommes nous tords ici sur une gueule de Nélo. Il faut nous nous zone nous Macky Sall mu ngi yak réew mi. Lu ko neex mu def. Ku mu neex mu tëj la. Mais nous sommes dans quel pays? Ban pays la ñu nekk? Affaire son ministre de l'Intérieur là. Donc maa ngi remercier patriotes yëpp képp kuy déplacé fi ñëw fii maa ngi lay remercier di la encourager sa détermination sa engagement bi nga engagé ci affaire Ousmane Sonko dina xam ne kii dina dem Macky Sall du ko téye je vous remercie. Sonko kenn du ko ponché voilà kenn du ko ponché voilà. dama bëgg mu leer gis nga actuellement nii Macky Sall dama bëgg moo xam ne Sénégal santul Sall te moom tey man gëm naa ne Macky Sall bu delloo ginnaaw dina jaay santam def ko Sonko man xam naa loolu parce que duñ ko may Papa Ndiaye duñ ko may dara lu leer dara lañ ko dul may frère patriote am dara lañ ko dul may voilà Macky Sall duñ ko may dara comme que moom xamul yàlla xamul njoogaan xam nga œil pour œil dent pour dent voilà lu nu jarul amul dañoo bàyyi suñuy nelaw fajar lañ jóg suñ kër ñëw fii ndekki wuñu taluñu dara Sonko moo ñu ko jaral voilà
Sonko moo ñu ko jaral bu laajee ñu fanaan fii ci kër gi sax ñu fanaan fi waaw bu laajee ñu fanaan fi xoolal fii la ñuy fanaan ci buntu kër gi la ñuy tëdd fanaan fi balaa ñu koy jël suñ kaw dañuy jaar suñ kaw ba pare soo ko jël yóbbu voilà. man xam nga lan laa njëkk a wax ñun ñu ànd ak Sonko ñun gëmuñu njëriñ loo fekkee ñun gëmuñu loolu. gëmuñu njëriñ loo fekkee ñu xam lu ñu gëm am nañ suñuy doom ñun suñu génération yàqu na am nañ suñuy doom yoo xam ne si à partir de Sonko la réew mi war a defaree ba ilaa yoomi diin est-ce que yaa ngi dégg moo tax ñu taxaw fi ñëw fi di xeex dañu am suñuy doom yoo xam ne ñu ngi ñëw ñooñu la ñuy xeexal tubaab bi dañoo xeex bu seen doom yi nekk si jàmm ñun dañu war a xeex bu suñu doom yi nekk si jàmm liggéey jëriñu jàng fayeeku loolu lañ gëm ñun waaw gëmuñu keneen ku dul Sonko. nguur kenn du ko négocier dañ koy foqati nguur nekkul lu ñuy négocier ay mburoog soow déedéet dañ koy liggéey jël ko voilà. man message la am. gëmuñu loolu ñun gëmuñu loolu. ok man message laa bëgg a lancer président Macky Sall mu fooyee réew mi mu fooyee réew mi tekk tekkaaral bi nekk ci dëkk bi il faut pas qu'il prend notre silence pour de la faiblesse nous sommes pas faibles ñi fi ñëw tey ñun ñëpp ñi fi nekk on est prêt à laisser notre vie pour sauver la vie de Ousmane Sonko bu yeboo mu xam ko il faut pas prendre notre silence pour une faiblesse. Nous ne sommes pas faibles. Non, du tout. Il ne faut pas réveiller, comme il le disait tout le temps, ne réveillez pas le lion qui dort en nous. S'il vous plaît, Monsieur le Président, voilà. Reconsidérez vos décisions. Il faut nous respecter. Merci bien. boo xamante ne am na métier amul ñoom ñi nga xamante ne nii nag ñoom ñooy gouvernement Macky Sall tey nan la def tey lan la def pour lan pour ñoddi Idrissa Seck moom mi nga xamante ne ni da koo ñoddi ngir lan ngir Idi bam taxawee lan la doon wax non dama ñëw ngir jàppale Macky Sall ci corona bi ndax Idrissa Seck ba mu ñëwee ci Macky Sall ak léegi corona dafa wàññeeku wala corona daa gën a yokk ñu téye seen corona ñun lijjantiwuñu couvre-feu ñun wax naa leen ko encore une fois man samay mbokk dañ may woo xam nañu la bul tayle sa bakkan barki alquranul karim Ousmane Sonko man en grâce tey ñu ne hélas da doon xeexal Ousmane Sonko ba dee ndam laa koy def histoire daf may bind histoire da koy bind man damay rayante ngir président Ousmane Sonko dugg palais en 2024 te si kàttanu yàlla loolu day am parce que dañ ko gëm fii ñu fi toog ñëpp ay ndaw lañ gisoo fi kenn koo xamante ne am na 60 ans wala 50 ans ay 30 ans ay 40 ans ay 18 ans ñoo fi nekk ñu bëri tey mën nañu wax ne perte nañ tey seen journée non perte wuñ seen journée ñu ngi defar seen journée après nañu gëm ne réew mi dafa am ni muy doxee tey bu ñu demee ba nit feebar état war ko jël en charge jël ko en charge benn musicien di ko jël en charge moom nga war a xam ne réew mi en fay réew mi ni muy doxee baaxul ñun ñëpp nañu xeex asalaamaaleykum wa rahmatullah
bon Ibrahima Kebe from Kër Madiabel bon sama teewaay fii nag bon du dara dama ñëw nii parce que dama jàpp ne man citoyen sénégalais la comme ñëpp quoi ñëw fii ngir sunu leader muy Ousmane Sonko di ko sant di ko gërëm mais sama ñëw fi nag lu ko gën a yokk mooy dama bàyyi sama liggéey bàyyi sama lépp parce que tamit boo laalee ki nga xam ne te ni tey jii nii moom la jeunesse su Sénégal bi yaakaar wax dëgg yàlla kooku boo ko laalee laal nga xoolu ndaw ñi te Ousmane Sonko dafa nekk suñu lépp wax dëgg yàlla dama bàyyi sama lépp samay activité ñëw fii pour que ni jàkkaarloog presse bi ngir yàlla lillahi wa rasuuli Macky Sall man dama amoon yaakaar bu rëy ci yow 2012 man sama carte yow laa ko joxoon encore une fois nga bàyyi xel ci àdduna parce que nguur neex na trop mais la ngay layoo yàlla quoi ëllëg milliard neex na trop lépp àdduna dafa laaj teranga quoi am na yenn yoo xam ne nii jaru ko quoi ngir yàlla dellul ginnaaw ci li nga bëgg a def ak li ngay def timit waaw man sama wax nag du bari parce que mënuma wax mais vraiment bàyyil ñu suñu Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko la tax xolu jeunesse su Sénégal la ñun ñoo ko bëgg suñu bopp buy dee sax ñun dañuy dee ànd ak moom parce que ñun nous sommes des vrais patriotes barki alxuraan Ousmane Sonko lu mu ñu jaral rek jaral na ko lu ko ëpp lu mu la jaral jaral nañu ko lu ko ëpp incha allah rabbi asalaamaaleykum. tooñ kenn bëgg ko ñun ñëpp xoolal ay responsable nan danoo yor suñu liggéey mais lii mooy lan ba kañ Sénégal ñëpp toog lu Macky Sall def rek ñu ne alhamdulilah loolu duñ ko nangu ñun kii duñu gën a gore de kii lu nu décidé ñun décidé nañ fu mu ko raw incha allahu rabbi bu nu bëggee rëbës bëri ay candidat ñun pare nan bu nu bëggee almeere tamit moo ngi noonu bàq ya feesagul àll la waaye dama ne gatsa ku ni baal ma yaa tooñ loolu laa mënoon wax. Voilà. Et nous, on ne s'adresse pas à la presse, on s'adresse aux militants en fait. Aux militants. Voilà. dañoo ni le mot d'ordre mooy occuper tout le couloir. C'est-à-dire respecter les mesures barrières. Tas leen. C'est un message donné par le bureau. Bu ko respecté wul nag defoo li nga xam ne moom la ñu sant. Occuper tout le couloir. C'est bon. Gars, attendez, def leen nang. Non, def leen nang. Non, du bureau, def leen nang. Non, xaaral. Non, dëgg la. De toute façon, c'est terminé. Écoutez. Non.
Bilal, hey. ñoom dañu déglul ci message bi ñu leen bëgg a dañ leen wax ni dajaloo bi ñu dajaloo nii amul solo li ñu bëgg li ñu war a def mooy ñu tas ci couloir bi kiri boor boulevard ankay yow bu ñu encercler ni foo jëm président day génn après wax ak yéen defal naa pas semer la phobie dans la tête des gens bàyyi di wax musiba yi Macky Sall mooy corona yéen ñoo bokk li ñuy wax dama déglu ndax presse bi la waaw déglu mais su may modéré nga def ndànk gën nañu moytu ñëpp ñi jaase ci biir Ousmane Sonko nee na dama bëgg ngeen déglu mu ne. nañ tuuti rek ngeen ñu toog wala nga jox ko micro bi. c'est bon. tolloo ci bi c'est bon. waaw xaaral 2 minutes. may leen ñu waxtaan rek may leen les responsables ñu waxtaan te am na yoo xam ne bu leen ko dal ay infiltration day am de ñun ñëpp ñoo xam nañ dal waaw nañ dal mais il faut être vigilant voilà d'accord non bu ñu expliqué nga leen xaaral parce que bi responsable comme yow ñu mais naa xaaral rek xam naa la xam nga ma waaw kon bu ñu lay xaaral yéen Guy
wax dëgg te kenn àndul ak moom. ñëpp dañ ko kenn du wax. Je passerai la nuit ici parce que Ousmane Sonko était loyal. Pour le moment, je n'ai pas reçu des consignes pendant cette situation. Mais hier, je l'avais suivi. J'ai suivi sa déclaration. En ce qui me concerne, moi, personnellement, je me suis engagé dans la situation. Je me suis engagé dans la mais na ko dal ah. taal leen kaw non du ma ko téye mais taal wax leen mais affaire yi problème bi mooy réew mi dañoo war a waaw dañoo war a bàyyi. c'est bon mais dama ne réew mi dañ ko war a teg ci yoon quoi waaw parce que mënoo leen jéggi mënuñu ñëw rek xam nga waaw démocratie dafa war a am quoi dafa war a am. waaw waruñu mën a ñëw jékki-jékki rek xam nga indil ay nit problème noonu wala ñëw jiiñ leen ay affaires yoo xamante ni nii amagoo leen ci preuve waaw man loolu mooy sama wax quoi
waaw jeex na. man sama teewaay xanaa Macky Sall mu bon mii rek te xam na ne moom lu ko jaral nañ ko da Sonko mooy suñu yaakaar tey mooy suñu yaakaar ëllëg waxuma sax Sénégal sax waxuma incarnation de la jeunesse sénégalaise mais Afrique ndax góor bu toll ni Sonko amul ñu dara luñ koy tuumal lu dul ay viol Macky na xam ne ne réew mi moom ndeyam moomu ko maamam moomu ko réew mi ñëpp ko moom dañ koo dénk kon na diriger lu muy diriger mu bàyyi ñun ñu opposé Sonko opposant la kon moom lu mu bëgg moom suba ma ngoon ñun ñu ngi ci te ragaluñu tey ragaluñu suba ndax dee benn dee la. ay bakkan lay laaj Ousmane Sonko tëjuñu ko ci ay nen non. asalaamaaleykum wa rahmatullahi yéen waa Sénégal. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di nuyu askanu Sénégal ñu ne ci Sénégal ak ñu nekk bitim réew di leen wax ne li tax ñu teew fii tey ñëpp kenn réeru démb kenn ndekkiwul ñu ngi xëy ñëw fii ci kër président Ousmane Sonko liñ ci jublu nag mooy Sénégal li ñuy seetaan di ko bayle Macky Sall di ko def mën naa taal am réew yu bëri lii la ko taal réew yu takk yëpp président ba dafay nekk di changer constitution bi changer loi yi lu ko neex mu def dem ba askan wi maar fippu réew ma takk te fekk ba mu koy def kilifa yëpp a ngi toog di ko seetaan kilifa yëpp ñu ngi toog di ko seetaan jàpp na Karim Wade tëj ci kaso bi ñu ne loolu jàll na mu jàpp Khalifa Sall tëj ci kaso bi élection yi passé mu génne ko mu mel ni kon moom ay élection moo taxoon mu tëj Khalifa Sall Ousmane Sonko mii nag mu jiñ ko njaalo googu ngeen ko jiñ tegu leen ko ci lenn lu dul seen naf su bakkan ak bëgg na da ngeen fi nekk yéen dong te doo yàlla doo fi sax Macky Sall doo yàlla doo fi sax de da nga fiy jógee ndax li fi jëlee Ablaye Wade du la fi bàyyi yow président Macky Sall li fi jëlee Ablaye Wade du la fi bàyyi sénégalais yi la joxoon réew mi ñu ngi nii taw lenn nag laa lay wax bu la jaralee bakkan bismillah bal baa ngi ci say camp bu la jaralee jàmm baax na nee nga nag ragaloo yow yaa jàkkaarloog Sénégal yëpp ne ragaloo xamoo ay morceau yu xonq yow Macky Sall xamoo morceau yu xonq waaye Ousmane Sonko du morceau ba xonq Ousmane Sonko du morceau ba xonq loolu laa la bëgg a xamal nee nga yow ragaloo dara waaye ñun xam nañ ku ragalut rek mooy ku ragal rek mooy taxaw jàkkaarloo kenn laaju la nga naan man ragalu ma loolu ab ragal la koy wax waaye kilifa diine yi nañ wax balaa réew mi tàkk ndax ku artuut da nga atte te atte c'est trop tard ku bëgg jàmm am Sénégal da ngay wax Macky Sall mu teg dëkk bi ci yoon di atte dëgg ku ànd ak moom loo def ci réew mi Macky Sall nekk ci teg ci tànkam ku àndut ak moom mu jàppale tëj ci kaso bi dem bay jëñ Ousmane Sonko njaaloo loolu dafa ñaaw ci ab dëkkub julit 80% ci Sénégal di ay musulman président ak ay ñi ma àndal ñëpp taaw sengeli benn waay di ko jiñ ay njaalo dafa ñaaw loolu procureur Bassirou Gueye li ngay atte xool ci lu mu la jaral ci mbiram àddina lu la ci jaral bu la jaralee jàmm jëlal bu la jarul jàmm jëlal Ousmane Sonko du am picc muy jàpp tëj ci kaaf Ousmane Sonko ay bakkan lay laaj door a tëdd ci kaso bi Ousmane Sonko ay bakkan yu bëri wala deret yu bëri lay laaj lu mu la jaral jël ko dégg nga lii nag du xeexu fii xeexu Sénégal gépp la région yeeg département yéen ñëpp na ngeen jóg taawul xam ne seen vie ak seen vie génération future mi ngi en jeu te mi ngi ci loxo Macky Sall jóg leen dëgg leen seen bopp gëm ne Sénégal gi bàyyi kenn moomu ko Sénégal pour Sénégal la dañ ko teg ci démocratie teg réew mi ci yoon alal réew mi yëpp ñu delloo ko ci réew mi suñu doom yi juróomi téeméeri xale dee nañ ci bërki demu ci gaal yi ndax dëkk bu metti lijjantiwuloo loolu ngay lijjanti naan Ousmane Sonko dañ koy ji njaaloog Ousmane Sonko dafa violé yooyu dafa ñaaw Moustapha Cissé Lo taxaw na fii ci assemblée nationale daa ne ministres yi yéen a doxaane xaalisu Sénégal yi yéen ministres yi députés yi xaalisu Sénégal yéen a koy doxaane Moustapha Cissé Lo wax na ko loolu da nga ko lijjanti procureur Bassirou Gueye jëlal say responsabilité ci Ousmane Sonko Ousmane Sonko du pour Sénégal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh maa ngi ñii ñëpp di ñaanal kilifa diine yi di leen ñaanal jàmm di leen dénkaat njaboot gi te xam ne njaboot gi njabootu seeni maama ma leen ko fi bàyyee woon tegoon dëkk bi ci dëgg di ci wax ci dëgg di wax ci siraatal mustaqim buñ gisee lu dul dëgg ñu wax ca
kon nag loolu ñu ngi leen koy ñaan ngeen taxaw ca fa seen i waajur taxawoon di leen ñaanal seen liggéey yàlla ko yàlla mottali bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. dalaan ma ay kilifa dina salaamaaleykum jël ma mu gaaw da def bisimilah kii li muy wax laa koy corriger kenn ñaanalu fi kilifa diina parce que lu fi am ñoom ñoo ko fi def mënuñ leen a jël yaakaar leen di jël suñu addiya di leen jox buñ soxlaa ñu bàyyi suñu yitte yëpp dem buñ ñu bëggee rey ñu toog ci seen kër yi toog jàpp ci seen ñàmbur ñoom ñëpp ku ci nekk jot nga ay malet li may wax man ragalu ma ko nëbb ma ko man dundul tey moo ma gënal bu ma dëjë ma gënal ngénte dégg pour te dire dëjë ma gënal ngénte dee tey ak dund suba laa yemale kilifa diina moo amatul ci dëkk bi li ñuy seetaan dafa bari bàyyi benn gaañ nekk ci réew mi di ñu sonal di ñu rey lu ko neex mu def ñu naan ay kilifa diina lan mooy kilifa diina nañ jóg wax bu fi fekkoon maam Abdou Aziz génn na bu yàgg wax bu fekkoon Serigne Saliou génn na bu yàgg wax mais ñii ay malal lañ leen di jox kenn ñemu cee wax ñoom ñëpp ñu ngi tëdd seen kër yi di lekk xaalis réew mi man topp ma ci benn kilifa diina Ousmane Sonko laay wër ku ma booleeg moom ma dem ku koy tëj tëjaale ma asalaamaaleykum wa rahmatullah. dama am kaddu yaa laa ci bëgg a sànni je pense que mën nga ma jàppal sama portable ok salaamaaleykum maa ngi nuyoo nit ku nekk turam ak santom man musuma bëgg a politique politicien dañ ma yàgg a soof Ziguinchor laa jàngee ba ma am suma bac ñu orienté ma fac droit ma doon di def Sciences Po mais Sonko moo tax ma gën a gëstu politique di koy bëgg parce que xam nga lu tax suñu homme politique dafa am loo xamante ne tey jii nii dañ ko tàmmal di ñuy sosal di ñuy fenal loolu dafa dak jamono Mamadou Dia fekkewu ma ko jamono Cheikh Anta Diop fekkewu ma ko jamono Ousmane Sonko laa fekkee jamono yonent yi fekkewu ma ko jamono Jésus jamono prophète Mohamed fekkewu ma ko jamono Moïse fekkewu ma ko parce que dafa am ñoo xamante ne ñii suñu biir dañuy dëgg jamono Cheikh Anta Diop dañu ne man Cheikh Anta Diop su doon di dund kon damay bokk ci xeex bi wala ñu ne jamono Mamadou Dia bu doon di dund kon damay bokk ci xeex bi dama ne Ousmane Sonko moom moo représenté Thomas Sankara moom moo représenté Mamadou Dia moom moo représenté Cheikh Anta Diop ñoo fi gis yëpp ku nekk tey jii nii peut-être am na liggéeyam mais xeex bu ñu xeex du pour ñun pour suñu génération la ñu bëri ñu ngi seen biir kër war nañu gën a taxaw ñi xam xeex bu ñuy xeex pour ñoom la Sonko tey jii nii daf jaral na ko ñi rajee ko man mii di taxaw ak yéen wax naa ne dama feebar mais jaral na ma dee man jaral nañ ma xoolal tey jii nii ñu dem suul ma prison lu ndaw la pour man ragal ma prison dama ne dee saa ragal ma ko je serai un martyr pour sauver ce pays man ragal ma dara de amuñu fi ñu tax Sonko nag amul luñ ko sosalul sosal nañ ko 94 milliards dëgg bi xam na fan la féetee lan la juge bi wax juge bi nee na Sonko loolu du yoonam war ci prononcé sosal tey jii nii ci pétrole bi lan lañ wax koo xamante ne xamul ci pétrole waru ci wax mu gën a livre lan moo ci mujjee mooy lii nañ wax dëgg boy ñun tey jii nii nit ku nekk am na xel am na lu muy xalaatee dégg nga ñun amuñu dara lu ñuy ragal amuñu lu ñuy ragal gis nga loo leen gis ni lu ndaw la man nee na jaral na ma dee dama feebar taxaw ragal ma dara fii nii nañu moytu nag am na ñoo xamante ne dañu ñëw jaxasee fii nii si biir bi te ay policiers lañu nañu être trop vigilant man jaral na ma dee te xam na yéen jaral na leen ko kaay rek li nga xam ne moom la ko
ñun duñu nangu suñu leader ñun Ousmane Sonko duñu nangu kenn ku ko sacrifier ñun on est prêt pour tout suñu leader duñu nangu kenn ku ko sacrifier wallahi lazim. waaw mais asalaamaaleykum damay nuyu sénégalais yëpp di leen nuyu di leen ziar di leen delloo seen wàccuwaay di leen wax ne suñu réew lu fi am dafa doy waar quoi suñu réew ngay dégg xaalis duñ ko liggéey dañ koy lijjanti yaa ngi dégg bu baax suñu réew ngay dégg nit bu la tooñee nga ne boo demee maslaal donte moo la tooñ maslaal yaa ngi dégg bu baax suñu réew ngay dégg ñu naan la aada ak cosaan te jeex na fi yaa ngi dégg bu baax suñu réew ngay dégg ñu naan la ay kilifa diine te kilifa mbuboo diine leen man li may wax ragalu ma ko kenn gënul ma bëgg Serigne Touba kenn gënul ma bëgg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Serigne Touba famille Serigne Touba laaj Masalikul Jinaan kan moo ko tabax mais baadoole yi ñoo ko tabax def si seen dërëm ba tey mu rafet jumaa Touba baadoole yi ñoo ko defar ba tey mu rafet jumaa Tiwaawan bi ñu doon laaj ki baadoole yi ñooy dee si yoonu Touba di dee yoonu Tiwaawan di dee fépp mais réew bu ñu demee ba benn kilifa diine taxaw bu jiite tarixa naan sama jabaru président sama xarit la te yow waxoo askan bi sama xarit la ñu xam ne réew boobu réew boobu ñun ban réew lañ nekk quoi ban réew ak réew boo xam ne yow kilifa diine boo dem ñu gërëm la mais Macky Sall est-ce que mérito na gërëm Macky Sall mérito na ñu koy gërëm ñun mérito na est-ce que ñu koy gërëm mais lii xam nga ne bu fi fekkoon ma Abdou Aziz du demee nii nañ waxante dëgg du demee nii mais nag dinañ xam ne lamb ko tu taat boo gis dina lamb bosam ne bii du sama bos problème bi loolu la quoi man li may wax ragalu ma ko ñun dañoo sonn nekk ci réew mi nga xamante ni mooy loolu mais depuis 1900 ba léegi ñu sacrifier suñu maam yi sacrifier suñuy yaay nan ñu sacrifier suñuy doom suñuy sët mais loolu duñu ko nangu tey duñu ko nangu la te kilifa diine yi yéen lay waxal am ngeen ci part de responsable bi nga xamante ni mooy loolu woo leen Macky Sall ngeen wax ko dëgg boo leen yéen ñii laa lay waxante képp ku nekk ci réew mi fii nga nekk kilifa diine laa la wax de lu Macky Sall di def yëpp bu ngeen dee yéen a gouvernement bi yéen kilifa diine yi yàlla dina ko layoo ak yéen lii ma Abdou Aziz bu déggaan benn affaire day dawal otom dem ba pare ñoo ba université ne élèves yi bu leen grève élèves yi na ko dañuy grève mu ne leen ñoo la ñuy grève pare dem ci Abdou Diouf dem lijjanti situation bi mais réew mi nga xamante ni mooy loolu ku ma am ndey ku ma amul ndey man de lenn rek moo ma métti mooy sant bu ma bokk ak Macky Sall man loolu rek ma métti sama àdduna quoi loolu rek moo ma métti man te man fiyeeruma si nekk sénégalais tey bu yàlla buñ doon wax judduwaat tey xalaatuma nekk sénégalais dafa Sénégal mooy réew moo xam ne drapeau bi dañ ko de war a dindi biddew bi ñu def si làmmañ réewu làmmañ la réewu waxkat la ñun wax leen mën ñoo gën a nekk kii bu ñu waxee jàkka yeeg jumaa yi bu nodd jotee paa yu nekk ku si nekk naan Allah di ñuy sonnal te gëmuñu lu ñuy def gëmuñu lu ñuy def nañ waxante dëgg jàkka yi boo fi demee fajar ndaw yi kese ñoo fay fees ndaw yi kese ñoo imaam yi yëpp di la jiite fii nii ku la ci jiite amoo julli ak ku la ci jiite matuñu imaam man maa ko wax matuñu imaam non nañ waxante dëgg quoi matuñu imaam mais génération sacrifiée ñun ñu sacrifié ñu bu ñu feebaree du ñu faju bu ñu xiifee du ñu lekk bu ñu maree du ñu naan ñu ñuy coupé courant du ñuy coupé ndox du ñuy def lu ne mais ñun ban réew leen ne nañ waxante dëgg réew mi ñu nekk sa waay laaj sa ko man damay wax réew ma ban réew lañ nekk ñun réew la boo xam ne maanaam rongañi baadu wala mooy sim caray buur réew la boo xam ne maanaam tey ji kilifa diine dañ noppi tëj seen i gëmmiñ à cause de lan maanaam état bi xaalis bi mu leen di bokkal seen i poste nañ ko wax te dee tey déggoo benn kilifa diine bu wax tey Sénégal wallahi déggoo kenn ku wax déggoo benn kilifa diine bu wax tey ñu ngi seetaan loo xam ne lii raam si ñag bi la jëm Sénégal ay ñaan lijjantiw ko Palestine ay yonent ñoo fa tëdd
Israël ay yonent ñoo fa teg te mu ngay tàkk ñii war a wax nañ wax injustice baaxul si réew ñii war a wax nañ wax injustice baaxul si réew mais gars yi ay tapet lañ ma gis ñi mu àndal ay tapet lañ mais tapet weesootul tey ji nit ki non c'est que c'est-à-dire man ma comprendre li nit ki tey mais bu ko sosal bu ko taxal mais yaa ngi si langue gi mu ngi si langue gi mais dem leen affaire def leen affaire gentleman mais jàpp benn nit singale ko koo xam ne deful waxul ñëpp xam ne ne Sonko ñi fi oote ñëpp moo leen gën a jub sama baat ni poto ay sàcc ñooñu jiite woon ñooñu jiite waat ba tey te ëllëg ay sàcc ak ay trian ñooy laajal réew loolu nag il est temps moo fi jeex te ñun ñoo koy jeexal ndawu sénégalais yi ñoo koy jeexal ñi conscient il est temps kum ma am dëkk la boo xam ne Sénégal kum ma am nday ak ku mu amul nday mu jeex fii il est temps waaw ñun nag on est prêt pour tout waaw on est prêt pour tout wallahi la non pourquoi ba kaña dafa doy asalaamaaleykum on les respecte amul kilifa dina amul dara ay waxtaan néeg amul loolu bu ñu neexee nañ ñëw jàpp suñu néeg man unité 21 laa dëkk parcelle ci Brioche Dorée na leer bu ñu neexee nañ ñëw jàpp Macky Sall s'il se prend comme moom mooy fii royaume la fii du royaume moom du fii lañ ko jàpp muy jooy mu daw ci kilifa diine yi mu bëgg a sonal nit ñi loolu dafay amee tey policiers yi c'est des personnes comme nous dañoo yor ay gannaay ñun yor ñu ay gannaay il faut nous tuer ou bien ñu rey leen ñaari affaire la adduna bi ala kuli haal amul ku dul dee ñëppay dee moom Macky Sall day dee mu neex ko mu nakari ko day dee bu yaakaaree moom muy affaire yooyu loolu duñ ci continuer ci loolu nañu may nit ñi jàmm ñu continuer mais jàpp nit ñi xoolal di leen xoxotal guddeeg bëccëg politique moom bu ragalee dem élection na wax nit ñi du ma dem élection ba 2024 nit ñi xam na ne carrément dañ koy gagné ñaari mandat la moom moo doo wax fii ay affaire kabar ay affaire yooyu ñu bëgg a interpréter ay nit ñi ay loi na la fii ñëpp jàng nañ boo jàngul muus nga voilà loolu la ñu am pour wax lu ñu bëggul tey xoolal lu ñu bañ lu ñu bëggul xoolal ñun xoolal ñu ngi fii toog di leen xaar waaw jeex na. benn caga la benn yàqataankat la ba pas vrai loolu du dëgg Sénégalais duñ ko nangu te duñ ko dugal ci suñuy bopp xeex bi lu mu jar dañ ko def ndax ñun dañoo fu mu ne jël suñuy bakkan may ko Ousmane Sonko waxantu wuñ ndax duñ ay ragal ñun ñëpp ay liggéeykat lañ dañoo bàyyi suñuy liggéey tey pour ñëw wan ko ne ko ñi ngi ci ginnaawam moom du ragal waaye kenn du bëgg Ousmane Sonko doon ragal moom du ab fenkat te kenn du ko bëgg doon ab fenkat Ousmane Sonko du hypocrisie du naafeq ñi ànd ak moom ñëpp duñu ay naafeq loolu na ko état bu Sénégal xam na ko suñuy dirigeant xam ne ndaw yi ànd ak moom dañoo conscient dañoo am fit te dañoo pare pour jàkkaarloo ak ñoom bañu dara incha allah dañ jërëjëf. tey mën nga door ak li nga xam ne mooy présentation bi nga waxtaan ak askanu Sénégal. waaw asalaamaaleykum man la Pape Thierno nekk coordinateur jeunesse patriotique bu Italie boo ñëw fii représente en même temps diaspora bi bon di wax que ni nag situation bi ñëpp gis nañ ko voilà parce que réew mi jaay doole moo fi am ak xooxatal nit mais ñun jeunesse yi pare nañ quoi surtout jeunesse yi diaspora bi parce que depuis ce matin ñu ngi jot ay appel ci fépp ci àdduna bi que jeunesse yi diaspora yi taxaw nañ pare pour mobiliser daal voilà ndax gis nañ situation bi fi mu toll nii maanaam ñun ñëpp suñu vie moo nekk en danger parce que réew mi kenn nekkatul en sécurité voilà parce que n'importe quel moment mën nañoo ñëw fekk la sa kër jaay la doole te loolu ñëpp ko war a xeex képp kuy jeune man nag jeunes yi laay woo quoi parce que waxtaan moom nga jot a sikk ak ñi nga xam ne ñoo nekk à l'extérieur rawatina Italie ak waxtu wi jot fan ngeen toll ci wàllu mobilisation fekkee ci lu ngeen nekk instant yi toll nii mënuñu cee sori ndax fi mu toll nii ñi ngi xeexal ay stratégie lañ yor ay plan mais ñun daal pare nañ pour lépp voilà pare nañ pour lépp lu ko lu mu laaj dinañ ko def parce que réew mi mënuñoo toog di continuer di seetaan ñuy jaay doole voilà loolu daal la amoon moo ci mën a sànni di wax pour la jeunesse patriotique di woo aussi les jeunes de la diaspora ñu taxaw ndax xam ne Sénégal lañ jógee te fii lañ dëkk te ëllëg yi tamit fii lañ bëgg mu développé ba ñëpp ñëw ba ñu jël gaal gi voilà ba tax na daal ñu ngi woo tous les jeunes
ñu préparé wu pour mobiliser wu incha allah lu mu leen ko jaral ñu jaral ko ñu jaral na ko jërëjëf. na Macky Sall xam ne da lu mu wax nii. voilà da koy delloowaat bu ko léegi ñu ngi fii ci buñ ko nañ ba léegi ñi nga xam ñoo ko gën a déterminé fukk xam nañ lu muy doxal te ragaluñu ko la patrie ou la mort na Macky Sall xam ne ragaluñu ko ñun jeunesse bi dañuy génn Dakar ba mu mët sëkk presse bi day ñëw waaw day ñëw pare nañu dañuy dégg lu leer ni pare nañ pour jaay su ma bay suñu liggéey pare nañ pour jaay su ma MC ñooy ni président président encore kay may ko mu ñëw donc ñu ngi gërëm presse Sénégal di gërëm tam jeunesse su Sénégal di leen di oo ci combat bii nga xam ne mooy combat pour Sénégal leneen luñ combat lu dul lii combat amut combat bi nag suñ ko waxee nekkul génn rek taxaw ci mbedd bépp autorité sénégalais la xam nañ fi nga dëkk nekkul dañuy nekk di toj ay car parce que ñoo ko moom duñ toj ay building parce que ñoo ko moom gis nga autorité yi ci ñoom la ñuy dem ci ñoom la ñuy attaque kuñ ci war a dogat dañ koy dogat teg ko ci mbedd mi Sénégal moo soxla boppam Sénégal moo soxla boppam Sénégal kenn du ko jaay Sénégal kenn du ko saam Macky Sall moom la ñu waxat pare nañ pour lépp nag pour dee suñu bakkan yii bu ko soxlaa ñu jaay ko pour Sénégal nekk ci jàmm loolu moo ñu gënal nit la boo xam ne du demee benn yoon ak loi tapet bu yore arme la tapet nag su yore arme day yaakaar ne bu exécuté wut nit ñi rek nit ñi exécuté ko te effectivement dañ ko exécuté parce que dafa pare pour exécuter ñu kon ñu nit pare nañ pour tout pour exécuter ko loolu nag bu benn sénégalais daw bu benn sénégalais ragal rëbës bee sénégalais yi xajuñu fi pare nañ bu ñu bëggee lekk suuf ñu tubb suuf lekk waaye dañu def le tout pour Macky Sall dégage ak képp koo xam ne dafa nekk ci gannaawam ñu ngi ñun Sénégal yëpp nag pare nañ pour loolu yàgg nañ di ko suivre yàgg nañ di ko bàyyi xel ci ni muy doxee nit la boo xam ne dafa bëgg a akimoo Sénégal pour ne moom moomee fam la wala lu ko neex mu dogal dañ ko santoon pour mu gouverner mu ñëw par erreur te erreur boobu mu ñëwee woon jusqu'à présent moom la continuer di ko demee toujours erreur nit la koo xam ne rancunier la ku soxor la ku iñaan la saa buy def lu métti ci doomu aadama wala lu bon da ci ànd ak fierté Macky Sall mosut a def lu baax nga sentir ci moom ne mi ngi kontaan parce que kenn mus koo gis waaye lu bon moom saa bu koy def toujours yaa ngi noté ne mi ngi am courage yu loolu te mi ngi gën a sawar pour loolu nag université ñu ngi leen di oo jeunesse sénégalais ñu ngi leen di oo diaspora bi ñu ngi leen di oo góor jigéen mag ak ndaw nañ taxaw pour lii ñun ñoo ko mën a fajal suñu bopp kilifi diine yi nekk ci réew mi man mii ci guide chef religieux laa bokk ku place la pour wax li may wax nañ génn ñu wax cër bi ñu leen di jox ci Sénégal ñoom dañ ko war a xam ay malet tegul leen fii gis nga si Ahmadou Bamba dafa jihaad Cheikh Omar Fouti dafa jihaad El Hadj Abdoulaye Niass dafa jihaad ngir lan ngir ñi nga xam ne ñoo fi nekk pour yàq réew mi maam Abdou dafa jihaad dégg nga Gaynde Fatma dafa jihaad ñooñu dañ doon génnee seen làmmiñ ñu di ko wax ci politique Sénégal kon ñi fi nekk na mig muy xam muy Medina Baye la gëm a bokk moo xam muy Touba la moo xam muy Tivaouane la moo xam muy Omarien la na nit ñi génn na kilifa yi génn wax gis nga su fekkee ne loolu amul rey sa baay xew na fii nii ci kër sëriñ si dégg nañ ko Tivaouane njëkkee nañ ko li ko waral nag mer moo ko waral parce que dañoo seetaan jeunesse bi seetaan seen doom yi di lekk yaa ngi dégg di lekk seen i yàpp muy métti te amuñ benn yërmande ci njaboot gi kon nag njaboot gi duñu am benn ñoom yërmande ci ñoom na kilifa yi génn nañu wax Sénégal pour Sénégal la te toujours dafay rester nekk pour Sénégal duñ gis loo xam ne dafa injuste ñu nekk di ànd ak loolu te duñ ci nangu loolu déggeelee wuñ ko benn kilifa respecté wuñ ko benn kilifa kilifa yi nañ génn chef religieux yi ñoom laay wax message bi pour ñoom la nañ génn parce que lii
lépp lu njàgg ñoom ñooy njàgg maladie yi ñoom la képp koo si dem këram comme palais te liggéeyoo tous yaa ngi dégg ñiy liggéey néegu ñax yu sen la ñu am yaa ngi dégg amuñ sax lu baax lépp mi ngi ci ñoom te amul dara loo xam ne ni taxaw nañ pour bu xeex jotee ñu xeex waaye lu dul ne ñu ngi lëkkaloog état bu jubut bu jaarul yoon dañ koy jaarale yoon Seydi Lamine Niass loolu la dund loolu ci loolu la dee kon ñu ne de pare nañ pour loolu da nga réew mi suñu réew la keneen moomu ko ci àll ba ñëw duñu koy defaral ñoo koy defaral suñu bopp pare nañ pour lépp nag merci beaucoup pour tous. MC bismillah MC. xaaral groupe bi wax ba pare. salaamaaleykum ñu ngi char sénégalais ak sénégalaise ñu ngi woo askan bi yëpp ci combat bi surtout la jeunesse parce que je pense que nous sommes dans un pays la majorité elle est jeune nous avons une population jeune 70% de la population est jeune donc tey nangu du ñu seetaan ñu jël ndaw moins de 50 ans qui est parti de rien mu jóge dans la basse classe sénégalaise di ramper ba accéder tey fu mu accéder ci administration muy xeex dëgg di xeexal Sénégal ba ñu radier ko ba ñu génne ko fi mu ne mu continuer di xeex dëgg donc je pense que li may wax sénégalais yi lan la rek man je parle à la jeunesse waxuma ak waa troisième âge waxuñoo ak mag ñi on parle à la jeunesse injustice nag duñ ko nangu ci réew mi injustice duñ ko nangu ci réew mi Macky Sall moomu ko nous sommes dans une démocratie ce pays là n'appartient pas à Macky Sall ñun duñu ay doomam ñun duñu ay golom ba mu yor yetam di ñu dóor wala fu mu joxoon ñu topp ko lu ñu mayul Ablaye Wade nag duñ ko may moom il faut mu def ko ci boppam Macky Sall dàqul jàng sénégalais yi Macky Sall amul diplôme bu sénégalais yi amul les gens ils souffrent lim ñu waxoon mooy rupture traque des biens mal acquis gestion sobre et vertueuse la patrie avant le parti du ma mës a fal sama famille par décret lim ñu waxoon yëpp defu ko il n'a absolument rien réalisé Macky Sall lu ñu bëgg nga xam ko mooy respecter sénégalais yi te booy wax ak sénégalais yi dinañ wax dëgg ñun duñu say doom vous êtes une institut moo tax ñu respecté la mais en tant que citoyen simple comme nous ñun ak yow ñoo yem ci réew mi ça suffit attaques yi ñuy def avec président Sonko dafa ñaaw jëm nañ ternir image am naan c'est un salafiste jëm nañ ternir image am naan day liggéey ak les mouvements